ñu joxe misaal ci ngir ñu xam rek bëgg gi mu bëggoon yonente bi ci yitte ji mu amoon ci bëgg siyaare ji rasulullahi mooy aji mag xam ngeen ne ñaan na ba tàyyi ngir yàlla tawféexal ko mu mën a aji ndax dafa amoon i gàllankoor arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu maa ngi ñaan ci darajey rasulullahi yàlla may ma mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini kër googi nga xam ne ku fa dugg rek sa xol féex maa ngi ñaan bis ma mën koo siyaare ji léeg-léeg nga gis mu waxee ko waxi ni mébét yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi aka neexoon ni sama xalaat yi siyaare jee waxtu ne muy bàggante dem Madina ka ñëw sama jëmm ji man ko ba àgg ci ñi dëkke Madinal Munawwara dend ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis nañ mu leen di wax ne leen yéen li ngeen am lu jafe-jafe la dëkk gi ngeen dëkk wër ko xam leen ne loolu du lu tuuti ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yuthibu alqalba waljasada la ziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikum allahu fi daarayni man anada fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada dëkk gi ngeen dëkk wër ko loolu nee na xéewal la goo xam ni na ngeen ci sant yàlla bu baax te xam ne yombut bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee ba ni mu demee ci géej gi moom diir boobu am na yitte ju kawe ci bëgg a aji màkk ak waaye aj màkk ja nag mooy siyaare ji rasulullahi rek nag sallallahu alayhi wa sallam waaye danaa wax ne dama am gàllankoor ku ne xam ne itam am na gàllankoor ndax lu dul loolu itam gis nga fanweeri at ak ñaar yoo xam da ko nekk ci loxoy tubaab yi man wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi sama jëmm dañ koo gàllankoor ba mënta siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru waaye sama làmmiñ wi waxtu wu ne moom day siyaare ji moom xol bi itam waxtu wu ne day bàggante di dem wax ne yazuruka minni xaysu ma kuntu yaa muxi fuaadi wa ruuxi fu ma mënee rek dinaa yebal xol bi muy bàggante di siyaare ji dem ak a dikk moo ko ruux bi waaye nag jëmm ji moo gàllankooru gàllankoor boobu léeg-léeg mu dem ba ne sikk la su ne ci man li tax daal mënumaa siyaare ji rasulullah loolu moom sikk la daal xam naa ju rëy rëy yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi madxihi lbushaara yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara almadinat almunawwara léeg-léeg mu ne lii sax weesu na sikk moom xam naa bàkkaar la moom bàkkaar laal bu rëy xam naa moo ma jàpp yaququni dambiya xatta lam ara walam ara al madinata al munawwara bàkkaar boobu ak sikk soo su muy wax te ku ne xam ne sori na ko lool dafa mujj wax ne da ko def gàcc gis nañ ca njëlbeenu gra yi nga xam ne ca Tuubaa la wax ne gafaaru lighfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru yow jéggale waa kon bi suñu borom maa ngi ñaan nga xob bi samay jéng te jéggal ma samay bàkkaar ci daraja yi yónnente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man gis nañ ca njëlbeen googee def na ca xasida gu gàtt mooy gi tàmbale inni bi jax-jaaxinal muxtaari mashruufu wax na ca waxin wu diis wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi maanaam xol bi daal fi ne amatul jàmm mi ngi gësamu mënutuma toog ngir bëgg ko siyaare ji moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa laytani tirtu mooy ak neexoon ma mën a naaw ami laaf xam nga kooku cofeel ak kooku xeblum teew waaye Sëñ Tuubaa moomee nag bokkut ak mu mujj bii nag aw lii kaana durnuufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qatci lmahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyaamati mahma xaada taxwiifu bi nga xamee dem na ba jëmmam gàllankooru daa mujj wëlbati ko ci meneen mbir mooy bëgg koo gis nag ci lu ay nelaw ndax loolu it
du lu jomb du lu mënta ne kattanug suñu borom tëliwul dara moo tax gis nañ ca xasida yu ñëkk yooyu daa mujj di ñaan yàlla wan ko ko kulla zamanin laa azaalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu foo ma fekk rek jamono ju ne maa ngi am yaakaar a dajeeg moom giseeg moom loolu waxtu ne def naa ko sama xel moom kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz suñ borom dara tëwu ko moo tax loolu ma koy yaakaar léeg-léeg ñu gis muy wax rasulullah ne ko laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru aka neexoon mu xool bërëb bii ma ne maanaam mu xool ma benn xool ma xool ko rek mu dem laallahu yuhibbuni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru gis nañ mu ñaan ko ab xool maa ngi lay ñaan nga xool ma benn bët rek nag wandur ilayya bi nadratin tamxu biha maa bi min addaai alxafiyi wa ashfiqa na nga ma yërëm yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci coono bii ma nekke teg ma bët ndax xam naa ne bët boobu boo ma ko xoolee rek jeex na sama jàngoro ak sama jafe-jafe yépp daal di saafaraw wandur ilayya bi nadratin tanfi shaqa wa nadratan li yahab yunqa biha darani ba àgg ci ñaan ko nag mooy ca alaaman wax ne ilaahi fa salli bi gayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih ginnaaw ba mu wax ne salaatan turini huna wajhahu boroom xar kanam bu leer boobee di rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga julli ci moom julli goo xam ne amutub àpp amut fu mu yem waaye nag julli gi maa ngi ci fas nga wan ma fii nag xar kanamam ba ma gis ko iyaanan jàkkaarloog moom jëhran li yasfiya qalbil jarih ngir mu saafara sama xol bi nga xam ne dafa gaañu mooy dafa am jafe-jafe ci bëgg ngir bëgg ku targu koo xam ni moo ko dëkke loolu nag bi mu àggee foofu ci la ko borom defal ca Touba ca 1311 ci gàddaay gi tolloog 1894 sëñ Basiiru wax na ne ca la njëkk a gis rasul lay ci lu ay nelaw sëñ Tuubaa dafa baaxoon weeru koor wa mujjug weeru koor wi da koy li'tikaaf ba muy li'tikaaf Cheikh Abdoulaat bu baax ma daana wax ne foofu ci jàkka jooji ci Daaru Xuddoos foofu la ko gisee bi mu ko gisee seen rasulullaahi seen mu ànd ak ñennati saxaaba mu mel ne lu mel ne rideau moo dox seen diggante sëñ bi bëgg na lool bëgte moom yi wax na ko ba tey wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani waliya qaada amali tey janloo naa xar kanam mu sell ba waaye Sëñ Tuubaa loolu doyu ko gisante ni rek ngay gis ngay dem ak a dikk loolu doyu ko ci moo tax Sëñ Abdou Lahad daana wax ne dafa ñaan yónnante bi ne ko dama laa bëgg a jege ba mel ni saxaaba yi nga àndal nee na yónnante bi xamal ko ne ko saxaaba yi kat ahlu badrin wax ne ñoom la woon ñoom dañoo àndoon ak man di taxawal diine ba seen bakkan rot ca loolu nag jamono ja wees na waaye daraja ja moom suñu borom mën na koo may ku ne sartoonteeg moom ne ko boo ko bëggee dey lu la ci fekk rek danga koy muñ te doo dellu ginnaaw te sa yitte mooy taxawal diine noonu yi dañ la song wax ba àgg lépp sëñ bi ne ko loolu lépp nangu naa ko moom daal moom lépp loo xam ni ruugi àttan na ko rek jom ji mate na ko sëñ bi la neen la ko Sëñ Tuubaa loolu wax na ne mooy sababu baatin ci yoonu géej gi zahir si nag ñëpp xam nañ ko mooy tubaab yu man yee tooñ yi nga xam ne sëñ bi defu leen dara ñu wax a wax ba génne ko te teguñu ko fenn ci lu may ay kenn xamul loolee nag ku ne xam na ne bi muy dem ci géej gi bi muy génnee Mbakke Bari gisaat na foofu Rasulullah waaye boobu jamono yooyu mel na ne ba ci géej gi du ceegee ni da koy gis waxtu wu ne boobu day def léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg du ko gis waaye bi muy dem ci géej gi moom sëñ Basiiru nee na gis na ko gis boo xam ni amul dara lu dox seen diggante moom biir géej gi nag gis googu yi nag
sëñ Basiir dafa wax ne dafa mel ne lu taal xolam nag mu gën a jëri ci bëgg goo xam ni kenn mësu ko gis xam nga bëgg gu mel noonu nga gis ni di dem ba tàmbali gisanteeg moom xam nga loolu foofu beneen dox dafa tàmbale boo xam ni kenn mënu koo misaal moo tax biir géej gi gis nañ léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yakwini xasida géej gi yaakaar naa mi ngi ci wala xad karam na maanaam cofeel gi mi ngi ñaas sama yaram wi wal xubb yóddu nii nii loolu ci xasida géej gi waxin yu mel noonu gis nga dañ ko ci gis léeg-léeg itam ñu gis mu wax ca xeeti bayit yoo xam ni kenn du ko mën a firi ci misaal lu mel ne li mu wax ne lahu alayya hadaaya shi'ri naafidatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida wax ne salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasici nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala alrahmati almuhdaati lilxalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafiici alladi ansaaniya alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafiici alladi ukfa bihi almakra walsawla bayit yooyu kenn mënu koo wax ba tekki ko cafka gi ci ne cofeel yi ci ne kenn mënu ko traduire waaye dañuy gis foofu day wax ne yonent bi mooy aljanaam mooy ak xajam am na fu wax sax mooy farataam mooy sunnaam mooy léppam